الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi nuyu tamit ki mbokki Tëngéej yépp gannaaw ba ñu sante suñu borom cant ga yelloo ak màggam ga di julli di selmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey jii nag ñu am fi jataayu kóllëre, jataayu ab nemmiku mu jógee ci suñu sëriñ Cheikh Ibrahim Khalil Lo, yàlla sàmm ko di guddal aw fanam te ki yokk ko wér. mu ñëw seet si suñu papa suñu goro sëñ Ousmane Lo, nemmiku mbokk, nemmiku diine, nemmiku xaritoo bu yàgg. dañuy faral na ki def boroom xam-xam moom bu la seetsee lu mu gàtt lu diir ba gàtt fexeel ba taataan ci moom ab yóbbal, fexeel ba mu bàyyi la fa loo xamante ni ak ndénkaane lay doon goo xamante ni di nga ko mën a yóbbaloo ab diir bu yàgg. ndax jotaay bi ak jëmmi seet si gi rek rafet na te rëy na lool ci sëñ Ousmane. xam naa de ci àgg ci jeexlukaay fi jotaay bi, looloo tax duñu guddal, duñu def lu may rek jox suñu rakk ji Cheikh Mouhamad Lo mu jàngal ñu ay ayat min dikril hakim. bu ko defee nag ñu jox suñu waajur mu sànni ñu ay kant ndénkaane, bu ko defee ñu taatal ko ci nopp yu dégg te bu fa jógee tamit yàlla nekk ay cër yu koy jëfe ba tuyaaba ji ñun ñepp ñu bokk ak moom insha allah. kon ni ñu def mooy dañuy tujji jotaay ak ay ayat ci alquran. ñu jox suñu rakk suñu Modou Lo. بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم، لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم
بما كانوا يعملون. yàlla yàlla wéral baat bi yàlla yàlla fay la yàlla yàlla dëgëral la te màggal la te barkeel la kon mbokk yi lu may def dulul rek ñu jox suñu cheikh suñu kilifa Cheikh Ibrahima Khalil Lo hafidahullah bu ko defee ñu déglu suñu taataan ci moom ay kàddu dénkaane incha allah taala li may sàpp daal mooy ku dem nga fexe ba amal waxtaan bi dégluwaat ko beneen yoon ñaari yoon ñetti yoon te li ci nekk ñu jëfe loolu daal mooy samay dénkaane bu ko defee ñi def kon Sëñ Ousmane ñu jox la kàddu bi di nuyu tamit suñu gan bi Cheikh Abdallah Niane masha Allah Cheikh Ibrahima alhamdulillah tabarkallah alhamdulillah yoroon na ay doom jàng nañ ci daara ji وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. waaw tey de macha allah taala bésu mbégte bu rëy la jataay bi yàlla jagleel ñu teewee ko fekkee ko sëñ Ibrahim suñu wëlër bu yàgg la suñu xarit la ci yàlla suñu soppe la macha allah taala sama taaw ci loxoom la mokkale ndax bi ma bu ko indee ci loxoom fekk boobu am na ñaari ñu fay doon jàngale nekk ci loxoom moom ci boppam di ay taalibeem maanaam muy ay daraja ak mbokk mu Sarr mu jël sama doom ak doom yi Cheikh Ibrahima Niane teg ko ci loxo yi ba nga xam ay daraja kon maa leen di seedeel ne moom mii lañ joxoon doom bi moo taxaw ba xale yi mokkal alquran mokkal bu rafet macha allah taala ci kóllëre ci taxawaayam ci pas-pasam comme niñ ko xamee moom daaye la bu xam ne bu xam la dafa am lu ma frappé ci boo xam ne rek macha allah nga koy firee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ma fàttaliku Madaarikul Saalikiin bu imaam Ibn Qayyim yow fii macha allah kala mu yaatal ko lool kóotal ko lool bi mu ci duggee rek sama ko def na yarte loolu dañ koy sant gërëm ko ndax jotaay bi laajul kii waaye nag ñu ngi kontaan lool di bëgg lool tey nag suñu kóllëre bi ndeysaan moom itam liggéey suñu goro la ndax Ibrahima mu ngi koy ci Xalil monsieur Ibrahima Xalil sama doom la sama doom mooy ñaareelam mu macha allah taala papaam sama xarit la bu baax a baax a baax a baax kóllëre bu sore bu xóot kon alhamdulilah bu jotaay bi yàlla moo ko defar yàlla ko jagleel ni maanaam mu mel nii kon dañuy daal di gàttal nii rek ki nga xam ne mooy Ousmane Lo moom itam de benn kalima bu ma defoon rek ci président Sonko kalima boobu moo ko frappé ndeysaan mu di gëstu ba am sama numéro boobu moom mu Italie daal di ma woo dama la topp ngir yàlla ndax li nga wax waaw ndeysaan foofu la ñu commencé ba léegi ñuy jokkoo bi nga xamee ne invité na Cheikh bi Cheikh Ibrahima mu ne léegi nu ma mën a def naa ko teewee waaw bu fekkee ne daal am naa ko dinaa ñëw man incha allahu taala dinaa ñëw loolu mooy dina sabab tànk yi mu la wax na waa Ibrahima teera ahsan wa ahsan allahu ilaykum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulilah rabbil alamin naaw ñu sant yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla wax dëgg yàlla suñu gis tey jii yàlla wërsëgale ñu ko mbooloo mi dajee ñëpp leen li tax ñu dajee fii mooy bëggante ci yàlla ci boppam ñu muy doxale ay mbiram lu yéeme la ndax li may njëkk a commencé dama may wax ci Ibrahima Khalil Lo mu yéeme lool Ibrahima ñoom mi ñu boole Abdoulaye Niane mi ñu boole moom sax mën naa am mu am lu ko ci moom nga xam ko waaye ki ma boole moom ku ñox Bilal Fall la damaa woo Imam Malick Cissé mu ne ma kooku day xamoon naa ko waaye pour nga xam ko te ki koy dox ñii di Sénégal waaye ka koy boole ma nga Espagne mooy Bilal mooy def sa kontaan waaw
moom tamit ñu may sol ñu toujours suñu diggante ba waxoo ma ne yaa ngi sama mu Ibrahima Niang waaye xoolee yàlla ñuy boole moo tax ñu boole moo tax boo jox doomu aadama rek ñu comme la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko wala an taqula fi ardi jami ma alaka walakin la alafa lii mooy ànd bu nekk bi du dawal affaire ndax bëggante ni yàlla maanaam ci nen ni koy bëgg yàlla kenn mënu koo fay suñu diggante yi pour suñu am yi wax kon nag mbokk yi tey yëpp li ñu leen tey kóllëre la yàlla dogal ko nag ñu war ko delluwaat sant bi kon yàlla ñu koy sant kon yàlla sàmmal kóllëre yi bu bokk ci kóllëre yi yàlla yi gërëm ëllëg yàlla suñu kóllëre dala si bokk ginnaaw loolu taw bi nga xamante ne si mooy Ibrahima xeet loolu wax ci ñaan ko ci ma ko doon nemmeeku njëkk ko ci moom nag masalan nag rahmatullahi alayhi Souleymane Gueye boobu mu nekk ak yow Apala naa moom ñu def ba Touré dafa naan ne noo nga daal ko foofu yow Ibrahima ne nii ndax booba xamaguma ci ñenn ñu dem ba jàpp la Aziz Touré am lu ma ko doon waxtaan ak moom ne ko man dama am ay doom yu jigéen doon la ñaan ndax nga taxawal daara def ay jigéen mu ne ma Ousmane loolu laay gëma ci biir moom Abdoulaye Ousmane jàng jigéen waaye lii nga wax léegi am na yéen samp daara même su fekkee jàngaluma jigéen nekk fa jàngale jigéen kon nag loolu ñu koy topp muy ñëw ba agsi ci comme lii mu wax ne damaa jóg di nemmi si Ousmane waaye maa ko toujours ñu bëri jàng ci li Ibrahima Khalil loolu jàppale ci borom xam-xam jàppale ci borom xalaat ñaari mbir la yoo xamante ni si ku am bu la yàlla dimbalu rek nga di sa bopp waaye moom gisul boppam kon nag boo gisee xale yëpp bëgg leen li tax ñu bëgg la yëpp yaa ko def ndax li nekk ci sëriñ mu ji nga bëgg génne def ci ñëpp may numéro ma lii wax jëriñ naa ci yow jëriñ yoo xam ne ma ne bu jëmoo waaye yàlla na ko rek moom lañ koy sante kon nag boo am yéen ci teew yëpp am nañu may askan ne moo wax Ibrahima Khalil loolu yàlla na boole kon jàll loolu ñu boole yàlla ñu sàmmal ko léegi maa ngi leen di ñaan képp ku fi teew nga ñaanal ma ko lu gudd ak wér te yàlla may ñu rafet mu am ngërëm suñu borom subhanahu wa taala li ci waar bi liggéey yéen ñëpp xam ngeen kon kóolute gi ma am ci moom ba jox ko sama ginnaaw mu la gënul àdduna moom ñu ko def yéen ñëpp la seet yéen moo leen wax ci yéen ne man dafa doon seet ko ko xamoon kenn kon nit ku jar lebal jëga teraanga ku jar bàyyi xel ndax sallallahu alayhi wa sallam mën nañu gis ku di naas loolu lu am solo ndax alxuraan yàlla du askan li muy réy mu tudd askan kon doomu aadama defal la teraanga nga bàyyi ko xel ba léegi danaa ko fay li ma lebal kii muy le ku lebal lu baax jël ko ko lebal ñun ñi fi nekk yëpp nag jëlu lu baax waaw kon ba tax na yàlla dugal aw fanam te may ko wér te barkeel ak njabootam wa maa zaalika alallaahi bi aziiz liggéey yëpp wax dëgg yàlla ci ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla fay leen lépp lu waaye ñëw indi ko fii ci loo xam ne safaara yàlla ko yàlla saafara ñu ngi leen koy ñaanal suñuy wële rek ñoo fi toog ginnaaw moom pare naa jox Cheikh Ousmane mii nga xam ne moom itam li ñu boole ak ki ñu boole woon moo boole imam kon kuréel yi bu ko sàmm rek di résultat kon lu jar sàmm kon nag yàlla wërsëgal ñu bokk ci ñuy sàmm ay kuréel te bañ a nekk nit ñi nga xamante ne si dañuy wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. donc sant si émission ndax Ibrahima ba may nekk maas danaa dugg suñu Pape Fall. 2002 waaye dama ko daan déggee noonu laa ko gisee te 2002 léegi waaye daal li ma ci enregistré maa ngi ci sant émission ñu ci kontaan bu baax ndax li ñu naan boo bëggee baax engrais bu baax ndax ñëpp jariñu lañ bëgg jariñ si ñoom ndax ku sa demee buy dugg àjjana rek dugg àjjana si wax képp ndax neexul nga dugg àjjana yow kese ay seen kon fépp fu la yàlla dimbali fépp fu la yàlla jaarale ba sa taw yi dana yóbbu ba fi ngay teg si tànk ndax li mu wax ni réer loolu yàlla ci yàlla mosum ñëpp
ndax loo gën a gën a sori dëkk loolu yàlla ñu yàlla dimbali ba ñu bañ a tàmbali kon daal sëñ Ousmane ñu ngi kontaan ndax moom sama waajur moo ñu doon man dafa lay daal te boole gi yomb ndax moom xool dara du ñu sama soxla moo doon suba sëñ Ousmane ñëw def danaay am ak boo xaw ma si waaye dama xam ne nit ñi dem ko te dara doxul suñu kër ma suñu kër mel na toog ak Babacar bi toog kon boo gisee ñu gën a gis rek mooy jàmm xew waaye bu ñu am problème wala suñu ñëw am problème ñu gisee ay yàlla moo ñu dimbali daa ko man daal sëñ bi yàlla ñu fiy teewal ak mu jot mu ñëw ñu waxtaan ndax fi ay jàmbaar rek ay koor ni ñu àndee yëngal ndax xeet yëpp rek daa ko am nañ 36 000 habitants te boo gisee coow li bariwul mooy kenn ku nekk yëngal leen nga ànd ak sa morom ak compréhension ndax bokkuñu suñu juddoo bokkuñu éducation bokkuñu diine mais lu bari bari wax dëgg yàlla lu mel ni da ko defal kon sëñ Ousmane ñu lay ñaanal yàlla gërëm ndax ñun ñëpp ñu sant Touré te moom loolu lañ sant ndax wax dëgg yàlla ni bu xool seetee li mu lay jox bokk na nga ko force te kenn forcé ma pour ko sant loo maa xool ba mu neex ma kontaan sant loo ma jël sama sant jaarale ko waaye naa la ko may ci xol seen soor na tamit ndax ay kàddu xol la kàddu yu jóge ci xol la bu ko déggee it xam ne ay kàddu yu dëgg la waaye li ngay wax noonu ñun tamit moom la ñuy dëggal waxuñu ko ngir jaay ko waxuñu ko ngir di ma nekk leen ay baax-baaxam waaye man bu ma déggee wax yu demee ni ak ay seede yu demee ni ñun xale yi ñun lay bàyyi loo suñu bopp xel maanaam bu ñu toogee di wax ak mbaax ci koo xam ne moo ñu féete mag ci diine féete ñu mag ci alquran ak sunna dañ koy bàyyi xel di déglu dañuy wax ci moom ndax ñu mën koy jariñ dañoo baaxoo nag ñun ñi nekk ci sunna bu ñu faral sax di tudd yenn saa yi suñu rafet rafet mag seen ay jëf yu baax mais nag di ko nekk ni yenn saa yi lu am solo la ndax ñu mën koy jariñoo waaye jëmm ju baax la jëmm la ñoo xamante ni li ma la waxee dama wax ni jëmm yi rabbaaniya jëmm ju yàllawu Cheikh Ousmane alhamdulilah dafa yàllawu léppam yàlla boo toogee ak jotaayam loolu nga fay dégg soo jógee saa yoo ko déggaatee loolu ngay dégg ci moom yàlla xam na ni ñun ñi nekk ay bu borom amee nañ ko ak cant ak ngërëm boo xamante ni mënuñ ko wax ndax bariwaat ci ñoo xamante ni ñu leen di may soxna mosu leen a gis lan la laaj laajul foo dëkk noo sant ndax am nga liggéeyam ndax nangam du laaj loolu lan lay laaj ndax dina góorgóorlu ci diine bu ñu nekk waaw mu ne ah dama lay ko soxna ah man de noonu la maye man de fàttali musuma gis musuma dégg kenn ku ma xam di Babacar Diouf ma ne ah kooku de wóolu naa ko te jàpp naa ni bu góorgóorlu ci diine mu ne ko may ko am macha allah booba jàpp naa ni kii juróom-ñetti bi ne xaw ma lu ko yées moom laa yor ci xaalis alhamdulilah loolu nag suñ koy wax di ko nett bi ngir ñu bàyyi xel ñoom tolluwaay bi ñu xool xam ni tamit ñun ñi nekk ay ndaw nekk ci yoon bi tolluwaay boobu ci fa lañ war a àgg ñoom dañoo ànd ci yàlla jeex ci yàlla ko yàlla dëggal te yàlla sàmm leen seen ànd bi yàlla ko yàlla yàggal lool ba ñu mottalee di ko àjjana insha allah taala kon bu ko defee yëfi looyee yi ak ñi sant Touré ñu ngi leen di xaar ci biir bu ko defee buñ paree ba ñaan rek ñu àgg ci biir di sant nag suñu yaay yi nekk kër gi bu baax a baax di suñu ay tante wax dëgg yàlla ci jàmbaar bu ñu nekk ci kër gi mooy xam ñi nekk fii ak ñi nekk ci bitim réew ànd ak sëñ Ousmane ci ngor ak ci diine ak ci bëgg yàlla ak ci bëgg alquran ak sunna ñoo ngi leen di sant ñëpp mboolem tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ñu jóge fu sori ñu bari buñ ko déggee ñëw ci jóge ba campement ñi jóge Dakar ñi jóge fu nekk ngir ñëw fekkee ci ngan bu
bu rëy bu màgg gi yal na leen yàlla fay lépp luñ fi indi ci soxla yal na ko yàlla faj lépp luñ fi indi ci ay jàngoro yal na ko yàlla saafara lépp luñ fi indi tamit ci aajo yi àdduna ak àllaxira su gënee ci ñoom yal na leen ko yàlla defal kon bu ko defee kon ñu jox cheikh bi incha allah taala mu ñaan bu ko defee ñu daal di ñëw incha allah